ndax nag ñu bëri nee nañu Djiby Gueye moo génnee avancé wooy ko wala Bass Thioung moo génnee avancé wooy ko ñi naan Djiby Gueye moo ko woy ñi naan Bass Thioung te gis nañu Bass Thioung génne wooy bi ba pare def ko clip wooy bi kan moo ko génnee si yéen ñaar. waaw loolu moom sawar naa ci tontu. pourquoi pas nga ñëw ba foofu noonu ñu tànc la wala dafa am loo xamante ni moo tax yéego wala exactement nit ñi bëgg nañu xam loolu lan mooy problème bi. non man invité wul ma. man maa toog sentir soirée Wally. salaamaaleykum téléspectateur yu Authentique Prod ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax amaan mbégte jàkkaarloo waat ak yéen tey ñi ngi fi nga xamante ni mooy Pikine ginnaaw raay boo déggee Pikine ginnaaw raay nag nga xam ni artistes yàgg na fay sosoo artistes yàgg na fiy juddoo màggee fi def fi lu ne waaye tey ñi ngi fi seet si kenn ci artistes yi ndaanaan kullu fadrin bu woyee mu neex lu mu woy ñu salanje ko waaye lu mu woy ñëpp ni gonga mu tudd Djiby Gueye borom avancé parce que boo nee Djiby Gueye ñu bëri mën nañ koo bañ a xam mais boo waxee ki woy avancé rek ñëpp dañ koy xam ginnaaw biñ ko dalalee moom it dalal nañu bu baax a baax ñi ngi gërëm bu baax a baax ki nga xamante ni tamit moo nu dalal si joom fi nga xamante ni mooy Didi l'international cadreur bi réalisateur waaye ki nga xamante ni mooy scénariste bi lépp lay def di ko sant bu baax di ko gërëm jox na ma café jox ma añ macha allah naan naa boisson sant bu baax gërëm ko grand l'artiste maa ngi lay nuyu di la béggee di la bàyyi nga nuyanteeg askanu Sénégal ak waa Authentique Prod yi nga xamante ni ñu ngi lay seetaan waxtu wi fi nga xamante ni mooy Pikine ginnaaw raay. waaw maa ngi lay fay waaw di wax ne maa ngi nuyu képp ku ñuy seetaan rawatina nag waa ginnaaw raay Pikine ginnaaw raay bi nga xam ne mooy suñu Paris la France comme ni ma koy waxee chaque jour donc maa ngi lay nuyu bu baax di la fay di la jox sa wàccuwaay. d'accord ma fàttali leen à la présentation DJ Chat Show émission bi nga xamante ni yéen a ko tàmmul seen bopp. chaque semaine ñu indi leen artiste bu bees wala ki nga xamante ni day théâtre wala koo xamante ni am na jaar-jaar gis ngeen temps yi passé yëpp ci ay weer ci ginnaaw ay semaine ay fan ci ginnaaw artiste bu ne gis ngeen ko fii waaye tey ndaanaan bii leen fi dalal à la présentation DJ Chat Show l'animateur du peuple l'homme qui fait l'ambiance l'homme à la voix d'or bu waxee mu neex bu animé mu neex waaye bu invité artiste ñëpp ni alhamdulilah ki nga xamante ni dafa raaroon di woy di génnee lu neex moom laa dalal fii tey Djiby Gueye ginnaaw bi ñu la dalalee nga nuyoo fi nga xamante ni mooy sa koñ fi nga xamante ni sa fièvre la bëggoon nañu xam ndax Djiby Gueye fi la juddoo fi la yaroo ndax fi la jàngee ak kan mooy Djiby Gueye. waaw man maa ngi juddoo Njaareem yaroo fa mais fii laa màggee ñëw suñu borom boole noog ki nga xam ne mooy Mboy Jabaay ma koy nuyu. sama papa jooju borom Japon mbokkum yaayam Galas Jabaay ak Sulay Jabaay donc moom moo nu jàngal aar dem nag ba benn instant mu dem bitim réew bàyyi na fi waaw ñu wéyale liggéey bi. d'accord mën nañu xam kan mooy Djiby Gueye exact kan mooy Djiby Gueye quoi Djiby Gueye boo nee Djiby Gueye am na ñoo xam ne dinañ ko xam mais boo nee avancé si la ko ñëpp di ràññee kan mooy Djiby Gueye. waaw Djiby Gueye mooy benn Baye Fall bu nekk fii Pikine ginnaaw raay di bay suñu waar nekk ci aar bi waa Sénégal jox nu bopp xam nga di nu bëggee du nu génnee ñu bëgg ko donc loolu la. d'accord également ci loolu la ñuy dugg sax maanaam artistes yi nga xamante ni bokk nga ak ñoom lieu ñi nga xamante ni tamit saa su ne ñu ngi lay invité léeg-léeg nga dem léeg-léeg tamit xëy na temps bi tànc la ba doo mën a egg foofu mais yéen a ngi séq jàmm. mën nañu xam Djiby Gueye ndax lan moo tax mu dugg ci musique yaayam nangu na papam wala daa juddu fekk fi cosaan bi. waaw loolu nag lu ma nàmp la. waaw lu ma donn la ci baay nàmp ko ci yaay. waaw ndax nag sama yaay seen caali Demba seen maa Yaasin di bongana ak lat ma sa di bongana maa ngi koy nuyu di ko ñaanal gudd fan ak wër. waaw di nuyu sama papa fa mu tëdd. yàlla na ko dàqal fi mu jógee. waaw ak képp ku mu fa fekk ak ñi ko fa fekk. d'accord waaw. balaa ñuy gën a sori li ma bëgg a xam mooy ak li nit ñi bëgg a xam mooy li ñu bëgg nga may ñu. mooy benn sar xolle bu neex boo xamante ni buñ ko déggee balaa émission bi di gën a sori rek sunu xol dana neex. waaw man la nu bëgg ma dëkk ci di leen bëggal moytul ma artiste buy wéet ak xelam ba xëytal la xelli
siis baa ngi nii toggal ma ñëw indi lu bees tàq kenn du ko dindi moo tax am na ñu may classe waaye am na ñu ma bëgg man def ma ci biir xol yi di ma tiitëru di ma bëggee rajajat gi ca bacajat bàcc ki ne wure tey ma toj fii léegi avancé bi dañ koy pause parce que dinañ ci ñëw lii laa bëggoon mu yeema yeewu naa sax naan naa café mais dama bëggoon gën a yeewu parce que lii la ñuy wut si artiste dafa mel ni Djiby Gueye soo yéegee sur scène da ngay improviser maanaam da ngay taxaw sur scène def li nga bëgg a def yëpp li nga war a def yëpp maanaam sur le champ lay ñëw ci sa mind parce que li nga def fii ko amul cerveau wala koo xamante ni du improviser mënu ko. waaw loolu la naan nit ci lépp loo nekk rek da nga ciy gëstu waaw mu jaral la ngay créer parce que tamit tey yaakaar naa ne suñu carrière fi mu egsi nii bu fekkoon ne dañoo nekk ci art rek ne yaa ci ne yasar kon donc duñ egsi fii. mais chaque jour ñu ngi créer ay bagages nit ñi di ko bëgg tamit macha allah. lu nu créé nit ñi bëgg ko di ko salaan si xam nga kon loolu sant yàlla la nit ci lépp loo nekk rek yaakaar naa war nga ci mën di liggéey pour mën a jëm ca kanam. bu ñu waxee ni sunu première question bi ñuy njëkk ñëw ak yow mooy ñii xam nañu Djiby Gueye ñii xamuñu Djiby Gueye te yow dafa mel na say son ak li ñuy salange moom la ñu gën a ràññee que artiste bi lan moo tax loolu. waaw loolu nag du yaa ngi ree de loolu du dara ndax nag tepp moo gën yu reet donc ñun yàkkamtiwuñu suñuy mbir yàkkamtiwuñu suñu dara xam nga ñu ngi ci ay xale yu ndaw lan ñu ngi ci aar bi di def nànk waaw parce que nag yaakaar naa jékki saay rek egg wóorul cat baaxul. d'accord donc nànk ngay def rek ba egg fa nga war a egg. d'accord mais man su ma xalaatee ni Sidi Diop bu génnee woy wala Waly wala Mia Guissé artiste bi la ñuy njëkk a tudd que son bi mais lan moo tax son Djiby Gueye la ñu gën a xam que artiste bi. waaw loolu mooy li ma la wax rek xam nga ñun dañoo yàqamtiwul suñu dara donc ñu ngi ci ay loxo xam nga di ànd ak su may xarit ñu ciy teg loxo xam nga loolu xëy na ci kanam tuuti dinañ gën a xam kan mooy Djiby Gueye. tey bu fekkee dama lay laaj ni la sa diggante ak artistes yu mag yi fi nekkoon anciens yi nouveau talent yi ba ci yéen ñi nga xamante ne jamono bi yéen a téye game bi di ci dégg lu ne di ci gis lu ne sa diggante ak artistes yi. waaw man moom ñëpp laa sekkal jàmm muy sunu mag yeeg sunu nijaay yeeg ak ñi ñu bokkal génération parce que nag yaakaar naa aar bu boolewul war a taxale te danoo bokk li ñuy def te yaakaar naa ne. dara ñaawul daal ñun ñëpp ñu ngi demalante di ñëwalante xam nga ku ci xewlee bu la ko temps bi mayee nga dem ñoom tamit su ma xewlee ñi ci seen temps oyof ñu ñëw wuy si ma mais ñëpp jàmm laa sekk ak ñoom. d'accord am na benn concert Waly boo mosoon dem bu ñuy wax benn place de vogue boîte de nuit la nga dem war a yéeg sur scène nga dem ba war a yéeg ñu tànc la tànc boobu la ñu bëggoon xam lan moo ko waral ndax. entourage bi la ndax problème sa digganteeg maanaam dan laa teelul classé wala dan la invité wul foo xamante ni waroo faa dem. waaw loolu nag moom bëgguma ci sonn. damaa soxor de. waaw bëgguma ci woon wax parce que nag yaakaar naa ne lu jot rek yomb yaakaar naa Waly moo nu njëkk a invité Grand Théâtre. d'accord mooy waa Café avec bi ñu tourné seen bi ñu defee seen théâtre boobu ba mu jeex ñu koy féete. ñu ngi ko defee woon Grand Théâtre. ñu ànd ceeg sunu mag Cheikh Anta. ñu ngi yoroon ay sabar. comprendre nga. Waly mi ngi ciy woy je ne sais pas comment xam nga lan la gaa yi ñu koy tëggal. comprendre nga ñu pare ci loolu mu invité nu penc mi jamono jooju penc mi ngi dox. mu invité nu foofu man la woon Djili Seck Ibou Faye Cheikh Anta ak sunu benn rakk bu ñuy wax Ma Aliou. donc loolu nag yàgg na depuis loolu nag ñu ngi ci affaire yi mais tey man lu ci ëpp su may programme moo ma dul may dem ci yenn soirée yi. d'accord parce que damay concentré wu ci samay programme des fois nag ma am envie dem baali waale wala Sidi wala keneen ak keneen dem mais nekkul tamit su ma demee damaa war a yéeg par force déedéet parce que scène bu ci nekk booy yéeg dafa am foo war a jaar. li naan booy ñëw ci kër bul tëb miir. ngay jaar ci bunt bi. donc xëy na yàlla moo dogalagul waaw waaw. mais lu toll na soirée Waly bu ñu la invité nga dem maanaam pour ci sama gis-gis kenn amul droit tànc la parce que bu ñu la invité wul woon yow yaa ni maanaam doo dem sax fu ñu la invité wul. pourquoi pas nga ñëw ba foofu noonu ñu tànc la wala dafa am loo xamante ni moo tax yéego wala exactement nit ñi bëgg nañu xam loolu lan mooy problème bi. non man invité wul ma. man maa toog sentir soirée Waly
woo sama manager ne ko tey nan dem seeti Wally ñu dem macha allah may nuyu Wally suma mag Cheikh Anta Ndiaye keroog daf noo fekk ci bunt bi rek xam nga dugal nu comprendre nga ñu ñëw toog ma déglu woyu neex musique bu neex. dem ba sentir war a yéeg mais nag moment boobu tamit ñi war a yéeg ñi ngi bari ñi ngi saturé foofu te man du ma xëccoo. comprendre nga. fecckat yeeg sunu mag may sa ñaa jour boobu foofu lañ ko fekk. comprendre nga ñu taxawandoo ñun ñëpp foofu ci bunt bi comprendre nga. léegi ma ne DJ ki ma àndal ma ne ko léegi comme sunu mag bii nii mi ngi ñëw taxaw te mënagul yéeg nan ko bàyyi moom mu yéeg ba pare ndax suñu kilifa la. ñun bu ci temps bi xëjee ñu war a yéeg dinañ yéeg te yaakaar naa ne du ci Wally du ci entourage am xëy na sécurité yi ni teg foofu. tey doo ñëw rek ñu bàyyi la noonu nga yëg kaw seenu jàmbur. yee man damay comprendre. ñu bëri ñi ngi wax naan jeune talent yi nga xamante ni ñoo mujj siiw ki nga xamante ni moo lëmbe parcelle lëmbe banlieue bi jamono ji moo téye raay ba yëkkati ko ci kaw te fu mu wooyee ñu ni gong jamono ji ñëpp ci ginnaawam la ñuy topp muy ki nga xamante ni moom mooy Ibro Nadio bu wooyee mu neex bu ambiancé mu neex bañ naka boobu moom la ñuy woowee ñu bëri ñu ngi koy woowee sax Ibro Nadio borom Dakar wala borom banlieue ndax da ngay ànd ci loolu. waaw lépp liggéey la rek yàlla mën na lu ne. tontu woo ma de. waaw lépp liggéey la rek Ibro Nadio war na mën a sax am disque d'or parce que bu ko defee ñun ñëpp ñoo ci kontaan. tey nit bu nekkee ci liggéeyam di teg ay pas dañ koy nangul loolu. Ibro Nadio nit ñi bëgg nañ ko banlieue bi yëpp bëgg nañ ko. boo demee soirée chaque jour gi sa ferme la koy def. yee kon doon koy encourager di ko ñaanal suñu borom gën ko yokk ndax Baye Fall la. d'accord ci foofu la ñuy duggee sax également à part Wally Seck ndax yeneen concerts yi mos nga faa dem ku si mel na Sidi Diop comme Ibro Nadio mi ñu lim ñoom Mia Guissé ñoom Titi Dieyna Baldé ay Dieyla xam nga ndax ñeneen ñi tamit invité nañ la seeni soirée ngay dem di yëngal comme ni ngay yëngalee fii Pikine ginnaaw raay. non mooy li ma la wax rek ñun ñëpp ñoo bokk lépp. waaw damay dem seeti sama mag Pape Diouf fàtte nga ko. Pape Diouf si dama koy seeti chaque jour su ma demee soirée am daf may yéegal teral ma jox ma xaalis bu bari. ban wooy nga may tànnal wooyal ma ko si wooyu Pape Diouf ban wooy la. waaw wooyu Pape Diouf moom instant bi nga xam ne moo dugg sama biir xol mooy yaay. man tamit sama yaay benn yoon. sama yaay bi waaw wooyal ma ko. loolu beneen affaire demal ma ci tuuti rek. sama yaay benn yoon. sama yaay ñaari yoon. sama yaay ñetti yoon. ba ñeent ba juróom ñaari yoon. loolu moom wax dëgg yàlla am beneen affaire la Diouf maa ngi koy ñaanal jàmm suñu mag la suñu kilifa la comme ni ma koy defalee moom tamit noonu laa koy defalee Sidi Diop damay dem soirée Sidi Diop damay dem soirée Tarba Mbaye parce que ñun ñëpp benn lañu. dëgg la fépp fu ma sentir dem damay dem. Pape Diouf nu ngi koy nuyu passage moom it dinañ ko seeti ñoom Tarba Mbaye artistes yi duñ bàyyi kenn mais li yëngal gém bi jamono ji yëngal Pikine ginnaaw raay rawatina adduna bi yëpp di ko waxtaanee fii ci Sénégal muy ma ni li yëngal Sénégal yëngal banlieue bi rawatina Sénégal banlieue bi Pikine ginnaaw raay adduna bi yëpp di ko waxtaanee muy gém bi jamono ji yow da ngaa yëngal Pikine ginnaaw raay Pagaay Mbay yëngal Pikine ginnaaw raay Samba Diarra Mbay yëngal Pikine ginnaaw raay Jibi Gueye Samba Diarra Mbay Pagaay Mbay ci benn lieu mais loolu moom nan ngeen koy dundee. waaw loolu sant yàlla la kenn ku ci nekk na nekk ci li mu nekk rek waaw parce que ñun ñëpp ay ndaw lan bokku métier mi te kenn ku ci nekk macha allah yaa ngi doxal sa yoon yaa ngi génnee say affaire xam nga di teg pas ci kanam te loolu la ni ñaan yàlla daal. mais dafa am benn question boo xam ne dañ maa wax ni ma naa la ko laaj yéen ñett Samba Diarra Mbay Jibi Gueye ak Pagaay Mbay ku jiitu. non ñun ñëpp benn génération lan rek ama kenn ku ci nekk ku ràcc jëmale sa kanam mu dëll mais tey Jibi Gueye du taxaw ne ay ma jiitu wala keneen ak keneen. waaw mais Jibi am nga choix nag am nga choix comme ni nga amee sa artiste bi ngay wax naan non Pape Diouf sama xarit la sama waay la ñeen ñett ñi am na koo xamante ni moo jiitu. waaw defaguñu dara ñun defaguñu dara yaakaar naa lépp loo def rek li ci kanam moo ëpp. tey ñaan naan yàlla nekk international. comprendre nga comme kenn ku ci nekk yaa ngi sa yoon Pagaay maa ngi koy nuyu sama frère la xam nga Samba sama frère la Bassum fàtte nga ko. ak keneen ak keneen taasukat yi bari nañu. waaw fépp foo dem rek am na ko fa nekk ñi ngi doxal ku ci mel ni Fallou xam nga ay Ousmane Bongo kenn ku ci nekk xale nga yaa ngi def nit ñi bëgg nañ la
yaa ngi joué say programme yaa ngi def say soirée muy nice donc nañu gën a yaatal xol yi rek. d'accord wa ànd liggéey dem ca kanam. d'accord su ma déggee nga ni nañu gën a yaatal xol yi dafa mel na kon problème dafa am mooy sa diggante ak Samba Diarra Mbaye ak ki nga xamante ni mooy Bass Thioung ak ki nga xamante ni tamit aussi mooy Pagaye Mbaye yéen a bokk benn lieu bi ngeen di dund muy Pikine ginnaaw raay tendance bi dafay xëccu yow da ngay xëccu côté Djiby Gueye ki nga xamante ni mooy Pagaye Mbaye di xëccu côté waaye ki nga xamante ni mooy Samba Diarra Mbaye day xëccu côté ku nekk naan maa jiitu maa mën li ma génnee moo dàq li sama moroom génnee loolu est-ce que jamono jii nii tendance bi du indi problème seen diggante. loolu showbiz la rek showbiz la kenn ku ci nekk tamit mooy li ma la wax ku ràcc jëmale sa kanam day daal di dëll mais tey ñun ay xale lan liggéey rek. liggéey yaa jiitu ko liggéey moo am solo daal liggéey moo am solo. waaw man nan jiitu man ma toog Djiby bàyyil daw question yaa jiitu wala jiitu xaaral rek maa ngi ñëw de man dama nekk nit ba nga xam ne dama dëggul kenn mësuma dégg ci ay détails duma wax dara lu ma gëmul ndax taalibeeb Cheikh Ibra laa Lamp Fall léegi laa gëm xela laa maa ngi liggéey maa ngi génne samay yëf nit ñi di ko bëgg d'accord comprendre nga kon pour man lu ma génnee tey barki Seydina Mohamed loolu baaxul li ne ci kanam moo daax d'accord man noonu laay dundee quoi d'accord donc li ma génnee nice mais li ci kanam chaque jour maa ngi fayten lu waaw sama yoon gën a leer may gën a génnee nit ñi di gën a te bëgg naa tamit lépp lu ma génnee ku ko déglu xam ne kat kii ndaanaan la d'accord ba ci foofu la ñuy duggee sax sa son yi nga xamante ni génnee nga ko 3 mois ci ginnaaw 2 mois son yi ba léegi xale yaa ngi koy salange bëgg nañ ko trop tey bu fekkee dañuy wax est-ce que lan moo tax ngeen choisir taasu bi que ngeen woy li nga xamante ni comme ndongolo mi fi nekkoon comme Oumar Pène Youssou Ndour woy di dugg ci xel yi di dugg ci xol yi di fàttali nit ñi di jàngal di yeete pourquoi pas ngeen choisir taasu bi. waaw parce que ñun duñ ay woykat ay taasukat lan. ah bon waaw ay tëggkat lan ba pare di taasu comme sunu papa Mbaye Gueye Faye ni mu ko doon defee ak sunu papa Ndiaye Coppet xam nga ñun ko parce que woykat dafa am. woykat dafa am taasukat am. waaw. ñun ay taasukat lan. d'accord. mais nag tamit comme li nga wax tey booy taasu tamit war nga ci mën di def la nga xam ne nii képp ku ko dégg dina ci gis boppam daal waaw. d'accord lan mooy différence woy ak taasu ban moo gën a neex lan mooy différence bi. waaw lépp aar la rek lépp ci aar la rek. lépp ndax Youssou Ndour bu ne Mbaye Gueye Faye ne ko mais yu loolu yëpp ay xeetu neex la te Mbaye Gueye te Youssou day way mais tamit bu amul woon taasu du neex. d'accord man maa ngi xaar benn clip wala benn son boo xamante ni Pagaye Mbaye danaan Djiby Gueye ne ko waa Pagaye loo wax. waaw loolu lu mën a am la. maa ngi xaar tamit Samba Diarra Mbaye ne Djiby Gueye loo wax Pagaye Mbaye ne Djiby Gueye ne ko Samba Diarra waxal. mooy li ma la wax ñi bokku teen bi chaque jour dama koy wax. ñi bokku teen bi ñoom ñooy laxasoo ay goj. te man Baye Fall laa man ñëpp jàmm laa sekk ak ñoom. parce que dafa am lu ma gëm sama papa daan ma ko wax. mu ne ma bul xëccoo bul teg sa bët bii fa nga xam ne ni yow eggogoo fa. nit bu mu la romb rek am dara nga ñee ko. dégg nga wax bi dafa ma ne liggéeyal nga gëm sa bopp. ndax li yàlla bind sa jëb yi. allah kulli aal di nga ko am. bul topp ci kenn. man topp ma kenn. sama bopp laa focus. di waar te man xam naa ne man li may def dama ko mën. waaw yàggamtiwuma suma dara nag. parce que nag mooy sànq li ma la wax rek teel a sotti la baaxul. donc te aar bi dafa yaatu. mi ngi ci kanam. ci loolu la ñuy duggee également ki nga xamante ni mooy Samba Diarra Mbaye gis nañu programme yu bëri yi nga xamante ni da koy tëgg maanaam ci banlieue bi fépp ci biir Dakar tey dooni programme te waxoo Samba Diarra Mbaye dafa mel ni lu am fii nii moom la ñuy woo daf leen a suul fay leen. ñu ngi koy ñaanal jàmm. yàlla na loolu gën a yomb. nangu loolu xam nga ni tamit da ngay nangu ndogal quoi grand Djiby. xaaral maa ngi ñëw de dama ne la. ñu ngi koy ñaanal jàmm suñu frère la sama rakk la Samba Diarra Mbaye sama rakk la dañ koy ñaanal tey li ma yéene sama bopp barki Alxuraan moom laa yéene Samba moom laa yéene Bassung moom laa yéene Pagaye Mbaye mooy li ma la wax léegi rek man lu ma gëm laay wax lu ma gëmul du ma ko wax. bu ma sañoon suba ñu ne taasukat yi ñoom ñooy woote bési pourquoi loolu warul mën a nekk. mais ci kaw ñu booloo. joxante cër kenn ku ci nekk li sa morom am nga nangul ko. kon da ngay nangu ni booloo woo leen problème am na. non ndax waxuma ne booloo wuñu de. ñun ñëpp jàmm lañ see kenn ku ci nekk yorante na numéro. di déggante.
di wootante. ñun ñëpp jàmm lañ sekk mais showbiz la rek. kenn ku ci nekk ak fa nga far ku nekk da ngay xëcc jëmal sa boor. d'accord mais ñun xamante nañu suñu biir. donc maa ngi ñaanal ñëpp jàmm. kenn ku ci nekk yaa ngi sa waar di ko bay muy nice ngay génne ay son na gën a neex. ku nekk boo nee ñun xamante nañ suñu biir cela veut dire que ak ñi nga xamante ne dañoo dégg olof bu xóot comme man ni ma ko déggee laf cat cela veut dire que ku nekk xam nga ki la mën mais da nga ko dul nangu. non on se dit la vérité dañuy wax dëgg te yàlla tax. parce que ñi seetaan tamit dofuñu quoi. waaw dëgg la. waaw ku nekk xam nga ki la mën da nga ko dul nangu. yow kon kay wax ji jeex na ferenkulaayu na. mais cela veut dire que tu es le meilleur dans sa banlieue. barke borom Tuubaa damaa mën a tëgg mën a wax mën a taasu mën a ambiance. nga ni ma. barke maam Seera Fall Lamp. Babul Mouride. te nag doxeewu ma ko waxeewu ma ko. d'accord. maa ngi sama ruq rek. ne patak organisé. loolu est-ce que mës nga tëgg benn soirée boo xamante ne fii la ci biir Pikine ginnaaw raay nga invité Bass Thioune Pagaye Mbaye Samba Diarra Mbaye ñoom ñëpp ñu ñëw dooleel la. waaw chaque jour ma tëgg ñu ñëw. chaque jour ma tëgg ñu ñëw. ñoom ci tamit sama la même soirée chose que yow. ñoom tamit noonu ku ci xewle dama lay demal. d'accord. waaw soirée yi ma def yëpp gars yi dañuy ñëw waaw may nag mention spéciale Bass Thioune. sa doomu ndey la. waaw parce que gis nga àdduna dafa doy waar. damay tëgg benn jour soirée. dem këram. fekk moom soirée boobu moom da cee amoon tamit moom date boobu moom da cee jàpp. ah bon. lu garaaw laa lay wax boobu maa ngi ciy sargal suma mag Aziz. kon exclusivité bi mën nañu wax ni pro authentique pro. moom moo ko njëkk a am. comprendre nga. bi ma ñëwee mu woo manager am ci sens. moom Bass Thioune. moom Bass Thioune ne ko soirée boobu ñu jàppoon le 2 dama bëgg nga annulé ko. ndax Djiby Gueye day tëgg te dafay sargal Aziz Ndiaye borom Pikine. d'accord. dama bëgg jour boobu ñun ñëpp ñu dem dooleel ko jàppale ko. est-ce que. comprendre nga te tey bu ko neexoon li may def moom lay def. bu ko neexoon mu dem tëgg soirée am ay nit a may dem man samay nit ay ñëw. bañ a xool li ngay def. du yëpp du ko yàqal dara man tamit du ma yàqal dara. mais loolu mu def geste la. loolu mooy ñàkk maa ngi koy door a wax tey nag donc maa ngi koy ñaanal jàmm Basirou Diagne sama frère la. esprit noble la. Pagaye tamit noonu la koy defee keneen ak keneen tamit noonu la koy defee. donc loolu mooy wane rek ñun ñëpp benn lañu. d'accord également dañuy dugg directement ci son bi nga xamante ni wooy nga ko mu toj àdduna muy avancé bi maa ngi ci nuyu sax di ci dédicacé ki nga xamante ni sànq maa ngi la koy wax ci biir waxtaan am nga ñaari fans yoo xam ni ëpp nañ ko sax centaine de personnes yoo xam ne ñu ngi Géejawaay mais ràññee naa ci ñaari xale yu ndaw yoo xamante ni xam naa ni dañu passé ay 8 ans et demi ku si mel na bébé Diarra doomu Ndey Awa sama jigéen sama xarit ak ki nga xamante ni mooy bébé Koddu ñoom samay jarbaat lañu dañoo jël vidéo bi tey damaa xëy dem seen kër maa ngi nuyu mère bëgg fàllu bu baax mooy seen yaay ma ñëw man leen damaa am artiste bu mooy invité ki wooy avancé Djiby Gueye rek ñu génnee téléphone nee ma kaay mu woon la ñaari vidéo yi nga xamante ne xale yi dañ koy fecc ñoo ngi ciy wooy naa ne soo ma yabee di nga xaw ma lan am na nu ko xale yi di wooye ma ne nii lan la ñu mën a amee xelu def lu mel nii mais lii Djiby Gueye war na ko mën a gis bégg ko te bëgg naa nga jàpp bis tamit nga ñëw foofu noonu xam ni bëri nga fa ay fans sa digganteeg xale yu ndaw yi loo génn ñu salange ko lan la Djiby lan mooy secret bi. waaw sant yàlla rek waaw parce que nag sànq wax naa ko mënoon naa di def dara te kenn du ko bëgg donc boo defee dara nit ñi bëgg ko surtout maa xale yu ndaw yi waaw surtout maa xale yu ndaw yi comprendre nga man xale yi lu ma génnee ñoom ñoo ba ci wokkal bu laal des fois da ngay gis xale bu ndaw naan wokkal bu laal comprendre nga loolu sant yàlla la mais loolu noo ko wooyee woon soo ko ñamee xaw ma lan noo ko wooyee woon waaw loolu dama ne Djiby ngay yab waaw ñu ne la yab ko seet boo ko yabee di nga xam ne mënoo ambiance non ni nga ko taasoo laa bëgg maanaam répétition la mais taasu bi dëggantaan ñu xam ne Djiby taasu bi dëggantaan xam fan la jógee bi may tëgg voile d'or fekk Ama di waaj a bëree ak Modou Lo. Ama Baldé sama mbër sama champion. comprendre nga moom itamit maa ngi koy nuyu du nuyu mbëru Pikine yëpp. comprendre nga léegi bi ma demee ba foofu. affaire bi ñëw. ma naan Modou Lo Ama ngay yab ko seet soo ko yebee di nga xam ne roi bi ñoo ko moom avancé. na ànd ak ay taatu Djiby defee woo ko woon nii yow tam. Djiby ngay yab. gaa yi naan yab ko seet. soo ko yabee di nga xam ne mënu ambiance. avancé. noonu la demee. d'accord ci biir loolu sax la ñuy ñëwee sa digganteeg Bass Thioune sa doomu ndey la sa xarit la mais am na benn mbir boo xam ne nag foog ñu wax ko ndax nag ñu bëri nee nañu Djiby Gueye moo génnee avancé wooy ko
wala Bass Thioung moo génnee avancé woy ko ñi naan Jibi Gueye moo ko woy ñii naan Bass Thioung te gis nañu Bass Thioung génne woy bi ba pare def ko clip. woy bi kan moo ko génnee si yéen ñaar. waaw loolu moom sawar naa ci tontu mooy sànq li ma doon wax rek kenn ku ci nekk ñun war na mën a bokk benn taasu. lu tax nga sawar si tontu dama la laal si xol xanaa. waaw parce que war na noo mën a bokk benn taasu mais kenn ku ci nekk ak na nga koy defee ak sa morom ni nga koy defee bokkul. te tey boo tegee wooyu Bass Thioung teg sama way. comprendre nga di nga xam ne am na différence. comprendre nga Bass Thioung ni mu ko woyee ak man ni ma ko woyee bokkul. d'accord. comprendre nga waaw am na différence. mais ku njëkk a génnee woy bi parce que coow li dafa bëri Bass Thioung moo génnee Jibi Gueye moo génnee tendance bi seen diggante yéen ñaar ba indi ay jaxasoo lan la. Bass Thioung moo génnee. li ma lay wax ci xolam bu rafet. barki alxuraan lu amul seede baaxul dafa génnee clip bi ñu nekk gàlle man Amar Sow ak Pape Diaw sama ñaari xarit yooyu ñuy ataaya ñu teg clip bi nice moo woo ko ne ko Fall vraiment affaire bi dafa nice. nice na trop mention spéciale nice na. comprendre nga. après mu ne ma yow tamit seetaan naa sa vidéo yi TikTok. mais loolu def ko fekk na boobu man enregistré naa studio mais def ma woon avancé bi billaay wallaay mu ne ma avancé bi dugal ko ci xam nga loolu ñàkk ki ñaan la te man le fait que ma gis ko mu génne ko rek man tamit bugguma ko woon def. kon instant bi yaa ngi leeral li nekkoon jiixi jaaxa diggante xelu sénégalais Jibi moo ko woy wala Bass Thioung la. parce que man nag. damaa dëggu. d'accord. waaw man du ma làq-làqal. damay wax ni mu demee après moom mu ne ma Jibi génneel barke borom Tuubaa ku baax la. mu ne ma Jibi génne ko yow li nga ko defee ak man ni ma ko defee sax bokkul. d'accord looloo waral ma demaat studio boole ko ci mais naru ma ko ci woon a boole. d'accord parce que dama ñëw def leneen. d'accord également dañoo gis ni son bi dafa indi coow bu bëri ñi naan Jibi Gueye da koo génne ba pare woy ko après Bass Thioung reprendre ko def ko clip. coow li bëri kon mën nañu wax ni Bass Thioung da kaa génne yow après nga woy leneen ñoom ñaar ñu méngoo niroo trop ba ñu koy jaawale mais da ngaa jël buzz bi. maanaam lépp luy challenge buzz nga nangu ko ba pare xale yu jigéen ñi dañ cee def lu doy waar. non parce que ni mu ko defee dafa naaj dafa ne heure bu ma neex dama koy yëngal gaa naan kenn na vrai kii pàcc ki ma ne fecc bu bees la dafa xew avancé. yow nga def nan man ma ne Jibi ngay yab. non waxal caat ngay yab nga seet boo ko yabee di nga xam ne munu ambiance avancé. comprendre comme am na différence. te lépp ñaar yëpp a neex macha allah. kon donc yëf yi war nay gën a mën a yaatu. parce que bu fekkoon ne nit ku nekk loo génnee sa morom way ko sa morom waru koo way kon yëf yi du neex. dëgg la Wally Seck day taxaw kaw seenam. woy loo xam sentir woyu Pape Diouf. dugal ko ci musique am mu neex. yaa ngi dégg. Pape Diouf taxaw kaw seenam sentir woyu Youssou Ndour dugal ko ci yëf yi mu neex. suma frère Sidi Diop. dëgg la bi muy débuté ay Ndiaga Mbaye la doon roy. dëgg la xam nga benn la ay nu mu tuddati Papa Aline Mbaye Nder. lépp di neex voilà lépp di neex. kon léegi la lii rek nit ñi commencé ku waay génne non nit bu génnee dara mu neex. nga dem man sama programme su ma demee am naa ay morceaux yu ma joué mais des fois damay xool morceau bu ma neex. sama mbokkum artiste wooy ko. ma joué ko loolu wàññeewul dara. mais nee temps yi da ngaa téye buzz bi. mais man tamit bëgg naa nga fental ma benn woy bu neex boo xam ni xale yi dañ koy challenge. DJ Chat Show loo ma mën a improviser parce que tey bëgg naa ñi jàkkaarloog authentique pour di seetaan xam ni yow da ngaa mën li ngay def. non DJ Chat. noo xaaral da ngaa mën li ngay def. maîtriser ko ba pare xale yow lañ bëgg. parce que xale yi jigéen ñi gis naa si ñu doy waar ñu siy def lu doy waar ñu sol ay cuissard ñi sol ay sufees ñi sol ay maanaam daggate seen yaram ba nga xamante ni mooy loolu DJ Chat Show xale yi war nañ ko challenge lan nga may woyal man ci lu neex lu bees tàq nag laa wax xuma loo génnee de DJ Chat man maa la ko wax waaw te man du ma waxantu dama bëgg yaag site bi nga ànd ak ku la neex yëkkatil sa voix nga ànd ak ku la neex ñëw fekk ma répétition ma répété ba pare créer la lu bees tàq la nga xam ne kenn du ko dindi fekk boobu sabar yi ne fi. waykat yi ne fi. piano bi nekk fi tama yi ne fi guitare yi ne fi moo way la nga xam ne non dootoo ko defati. kon Sénégal teg leen foofu seen baaraam ma dem ci ñëw xam nga li ñuy wax à suivre lu neex. lu ne dañ koy dem wëri. mais DJ Chat Show mi ngi xaar loo xamante ni lu exclusivité la. inshallah yéen ñëpp xale yu jigéen ñi pare leen ngeen challenge lu bees tàq ak authentique pro du yomb nag maam Cheikh maa ngi koy nuyu moom it. bu son bi génnee war na ko mën sëlëj parce que moom lu ma sol nag mu ne ma da ngaa sol lu rafet dafa ñàkk ki ñaan dafa baax nekk seen waay
te moom tamit xam naa ni tamit ndeysaan yàlla moo ma booleeg moom rek te yàlla daa boole ñaar ñoo xamante ni macha allah danoo déggoo ba pare nag lu ñu def yàlla teg ci loxo xam nga Wally day woy naa ni lu ma génne yàlla teg ci loxo waaye ñun it macha allah alhamdulilah ñu ngi sant bu baax di ko ñaanal yàlla télé bi dem ba am signal te li nekk ci kanam mi ngi ñëw pare guñu ñu ngi war a liggéey lu rëy répétition bi kañ lañ koy xaar pour ma ñëw fa ñu war a génnee lu neex ak waa Authentique Pro léegi tey rek incha allah semaine bii rek bu soobee yàlla ngeen ñëw ñu tëj dëkk bi incha allah. foofu la ñuy tëjee sa projet yi nga xamante ni ñu ngi koy xaar ak Djiby Gueye clip yi li nga xamante ni moo dàq woyu avancé bi tamit. waaw projet yi bari na ndax instant bi ñu ngi waajal beneen single ba nga xam ne incha allah bëgg nañ ko génnee ci weer bi. bu soobee suñu borom parce que nag comme ni ñuy liggéeyee dañuy def chaque 3 mois ñu génnee benn single. chaque 3 mois ñu génnee benn single projet yi tamit ñu ngi fi projet Sorano xam nga. ak yeneen bel si ginnaaw raay bi nga xam ne moom la ñuy def chaque année. di ko defee fii ci esplanade ginnaaw raay bi ànd ceeg nag autorité ginnaaw raay yëpp. boobu tamit ñu ngi koy waaj. ak yeneen soirée incha allahu rabbi. morceau bi nga xamante ni moom ngay tàggatoowee tëjee lépp ak lan ngay wax say fan sa tàggatoo bi nga xamante ni moo gën bu dul tàggatoo bi ñëpp xam. waaw di wax ne fan si nañu gën a jàpp. maa ngi gis lépp nag maa ngi gis ñaan yi. maa ngi gis ñi ngeen ñuy encouragé parce que ñun yéen lañu am mais yéen tamit ñun ngeen am man damay faral di wax benn wax man du ma star xam nga ñoom ñooy star fans yi nga xam ne ñoom ñooy dagg seen billet bu ñu organiser ñoom bu ñu defee soirée ñoom ñooy sol lu rafet jël taxi jënd billet boole ko di yëkkati seen xaalis di ñu baatari ñooy suñuy star mais ñun duñu suñu star donc maa ngi leen di ñaanal jàmm di leen wax ne nag yëf yaa ngi ci kanam di sant nag ñi ciy jàpp waaw parce que nag jàmbaar amul ku ñu jàppale rek am ku ci mel ni monsieur le maire Ablaye Diop maa ngi koy nuyu nit ku baax la moom ba mu ci dala jàpp dafa yàgg lépp lu ñu xewle ci moom la ñuy dem mu jàppale nu ak ki nga xam ne nag mooy Ndiaye Ciss nit ku baax séeri Soxna Fall kooku li ma defal lépp mënu ma ko wax barke borom Touba Mbacke jëndal na ma sono xam nga ba pare lépp lu may def rek des fois am na ci nga xam ne sax dama ko koy nëbb ndax su ma toogee ak moom waxtaan ceeg moom daf may ci sensé day génnee xaalis na ma am commencé la foo toll nga wax ma waaw ku ci mel ni Abdou Mané tamit nit ku baax la suñu clip bi mujj a génn da cee jàpp bu baax waaw ma woy ko ci woy bi moom it mu defal ma teraanga bu baree bari maa ngi koy siyaar di ko béggee di ko jox wàccu waayam bàyyi cheikh yi nit ku baax nga yow sama diggante ak yow xeex bu dul jeex la mi ngi ñëw ak ki nga xam ne nag mooy Séeri Awa Séeri Awa di nit ku baax du bëgg sax may tudd turam daf may ñaanal ba pare di ma ñaagal nit ku baax la maa ngi koy char taalibe Serigne Babacar Sy bakki rek dara maan aram loo kumba càmm bañ pendaak paate pendaak bugguma pendak xaar yàlla bopp coor Séeri Awa yow loo dund doyul sama diggante ak yow nag xeex bu dul jeex la maa ngi sa kaw incha allah. mais li waxal gars yi nañ ko xaar li ngay génneel Authentique Prod ak DJ Thiat Show. loolu nan ko xaar lu doy waar. li may xalaat bari na damaa soxari kele damaa mën ci bii boor mën ca bee boor. lu ma wax du ma ci dellu ay raba ma koy déey nan ko xaar incha allah. kon nag nañ ci teg dee na avancé jërë ngeen jëf moo koy seetaan Authentique Prod jërë ngeen jëfati bu baax a baax lii moo nekkoon seen émission bi nga xamante ni saa su ne chaque semaine ñu ngi leen di indil benn artiste wala jouekatu théâtre wala ki nga xamante ni dafa am jaar-jaar muy li ci biir nag foog nga dugg li ci biir pour mën ko xam parce que bu ñu nee émission li ci biir li ko tënk li ko wundu li nekk ci biir dafa bëri tey boo amee benn buy boo ko tojul doo mën jot li ci biir moo tax nag buñ tourné émission dañuy bëgg ngeen seetaan ko commencement ba fin parce que li neex yëpp mi ngi si biir ñu dëxëñ képp ku bëgg xam jaar-jaaru Djiby Gueye nan lay dundee ak artistes yi lu tax mu génnee son avancé bi moo ko woy wala bas cuun la digganteem ak artistes yi ak nit ñi projet am na nga dem Authentique Prod YouTube nga tàppe Authentique def espace def prod te bëgg nañu nag incha allahu taala balaa mois de mars ñu am 1 million d'abonnés pourquoi pas war nañ ko mën a am à la présentation DJ Thiat Show l'animateur du peuple l'homme qui fait l'ambiance mais mënuma ñàkk nuyu ki nga xamante ni moom mooy Gora Kara tailleur bu mag bi nga xamante ni moo nekk Géejawaay di ñaw lu rafet xam naa ne yéen ñëpp dinaa leen yóbbu foofu ñu sañseel leen di nuyu Abou Café borom Géejawaay sama doomu ndey la sama xarit ak képp koo xam ni mi ngi bëgg DJ Thiat Show ak Authentique Prod léppay ñëpp lu ne ku ne ngi ci te tungu ne du teew ñuy nataal affaire bi Djiby Gueye la avancé ak Authentique Prod